Salaamaaleykum Bougane Gueye Dany bu dee am nga 2 minutes Chata ñu ko cël lu neex am nga 2 minutes Chata Bougane am nga wallahi asi merci beaucoup am loo xam ne rek duñ bàyyi mu jàll yenn saa yi dañ lay seetaan di la bëggee nga ñuy reetaan loo di cokkataan xam nga nit moom bu am yenn saa yi te dëgg rek fële am na ñu toll loo xam ne dangay mën a reetaan loo nit ñi waaye bu amee ay sos ak ay wax yoo xam ne du dëgg wallaay agi ñu génn moom leeral Sénégal yi nar a lëndëm seen bopp la waxoo dëgg Bougane yow nag dangay bëgg ridicule nag wax dëgg fa yàlla ndax Bougane gëmuma woon ni li ngay ñàkk xam-xam li ngay nekk cancre que ni say source tamit dañ ko dem jële ji ci Madiambal Diagne wala ci mbedd mi te it doo ko vérifier ça veut dire que leader nga boo xam ne si ku la jox réew mi wala jox la benn responsabilité caaf dina xam dina cool lool Bougane dañ laa dégg nga génn wax chiffre te ñun nag chiffre moom dañoo très sensible à des chiffres boo leen laalee rek coxo nga ñu interpellé nga ñu de moo tax ñu dem vérifier nga ne primature Ousmane Sonko caxat-caxateeri askan wi ñoom ñoo nekk di noos ñooy gunnaandaat ba nga xam ci dépensé nañ 12,12 milliards caxat-caxate alalu réew mi donc comme amoo xel amoo bopp cancre nga dara nekkul sa bopp bi dinaa la expliquer 12,12 milliards yi nu mu demee ndax bii moom du jàll allah yaa ci kàcc bi du jàll astafurlah nar wi kësëb bii du jàll oto kàcc dafa diis dafa xaw vulgaire te kenn xamee ma ci yooyu Bougane la loi de finances initiale bu 2024 dafa alloué présidence assemblée conseil économique social primature ku nekk sa budget mu ne présidence Bassirou Diomaye Faye li muy dépassé ay salaire am ak nangam lépp ci at mi jox nañ ko 79 milliards assemblée nationale ñu jox ko 20 milliards conseil économique et social ñu jox leen 7 milliards kii di primature ñu jox ko 25,72 milliards excusez-moi ni ma précisé ci primature parce que wax ji moom la concerné alors que yeneen dama joxe rek budget bi environ quoi en chiffre rond donc primature 25,72 milliards lañ leen alloué comme budget ci 2024 bi ñu war koo dépensé fay ci seeni salaire jën ci ñoom essence ak ñoom it seen ay singoom ak yooyu ñoom xam la léegi 12,12 milliards laa la bëgg expliquer nu mu demee de janvier kontel xam naa jàngo janvier février mars loolu mooy trimestre 3 trimestre bu njëkk bi primature dépensé na 8,79 milliards avril mai juin di deuxième trimestre bi rapport bi tax ngay cëppi ka lappi booboo tax moo gën ci deuxième trimestre bi primature dépensé 3,33 milliards je vais me répéter trimestre bu njëkk bi 8,79 3 mois yi ci topp 3,33 boo ko plissé muy 12,12 milliards di rapport bi ñu génnee pour les 2 trimestres yi nga xam ne primature moom la dépensons astafurlah moom la dépensons ci année 2024 12,12 milliards ci 2 trimestres maanaam 6 mois 3 mois yi njëkk yi 8,79 milliards 3 mois yi topp 3,33 milliards maa ngi lay may 13 secondes nga rattrapé ko nga xalaat nga utiliser sa xel cette fois-ci bala ngay tëdd Ousmane Sonko
jarul woon sax may sonal sama bopp ndax doo xam li mu bëgg wax ndax kii moom yàlla dogal amoo ko muy xel. Bougane, je vais vous rappeler que les 3 premiers mois yi muy le trimestre bu njëkk bi Macky Sall moo fi nekkoon Amadou Ba Jean Amadou Ba ndax avril le président Ousmane Sonko jël fonction donc mën nañoo jàpp na trimestre bu njëkk bi trimestre bu Macky Sall la ñoom ñoo dépensé ci 3 mois yi 8,79 3 mois yi topp Ousmane Sonko magistère am ñëw ñoom ñoo dépensé 3,33 milliards alors doo bàyyi wax lu dëgg nga bëgg manipuler Sénégalais mais pour yow dina jàll mënul jàll parce que ay nit yu mel ne man ñi ngi fi heure boo tuddee chiffre dañuy taal seeni ordinateur woo seeni contact renseigné wu nga wax loolu dëgg ñu démonté ko am na yeneen chiffres yoo tudd dinañ ci ñëw Bougane duñ la may dara duñ may kenn dara amul Bougane amul kii que ce soit ci réew mi képp ku bëgg a lëndëmal xelu Sénégal yi ñun pare nañ pour leeral ko ba mu leer nañ. Donc nga taxaw di xas président Ousmane Sonko daan ne ña fi nekkoon sax ko tamit maanaam yéen Sénégalais yi ngeen xippi seen bët yi xool Bougane Gueye nee na kiy jël ci alalu set askan bi di ci dépensé 8,79 milliards ñetti weer moo tane moo gën ki koy kiy dépensé 3,33 milliards ci ñetti weer. yaa bon yaa ñàkk xel yaay cancre dëgg yaa bañ Sénégal. bay boo nag Bougane comme ni ko Kayre waxee rek nga dawal sa oto boo gisee guy gu yaatu nga dóor ko ca xaru benn yoon parce que li ngay def nii xol bu dagg nga ci am ci dee nga ngay jëm te daa nar a yàgg souffrance bu yàgg bii sukkuraat bu yàgg gi ngay sukkuraat mën naa arrêter tout de suite. tali bii dafa yaatu comme ni mu ko waxee péage bi ngay jël foo njëkk gis guy gu yaatu dóor ci oto bi faatu benn yoon noppal ndax je pense que loolu nga bëgg. ma rappelé waat ko. Les chiffres que Bougane Gueye Dany a donnés sont fausses. Les 12,12 milliards dañ ko additionné ñaari trimestre yi 8,79 ak 3,33 du ma jox la 12,12 3 yu njëkk yi Amadou Ba 8,79 yi Amadou Ba moo ko dépassé à primature Amadou Ba xaw ma keneen ki ñu tudd sax ki ñu defoon premier ministre abi fi Amadou Ba jógee xawmatuma sax kan la ci ñoom la daal bu Macky Sall primature bi fekk magistère Macky Sall ñoo dépensé 8,79 3 mois yi ci topp di Ousmane Sonko dépense 3,33 maanaam fexe na ba dépense yi wàññeeku méngoo ak dundu askan bi lu ñu àttan nga taxaw yàlla yaa di xas Ousmane Sonko te xamoo dara ci la ngay wax. Bougane del renseigné wala nga lire ay livre wala nga jàngi au moins dimbali sa bopp nga wuti xam-xam te bàyyi xeexu mbedd bi ngay def doo ko gañe. Ousmane Sonko la gën fépp ci côté yëpp moo la dàq politique dàq laa wax gën laa am crédibilité gën laa jullite gën laa gëm li nga am ngëm gën laa yërëm askan bi gën laa am foi ci suñu borom gën laa ragal yàlla suñu borom. boo toogee fii di mbappi te li ngay wax dara du ci dëgg c'est parce que dangaa am ay plateforme am jot kese waaye heure wóor laa fekk ci langue politique ndax mënoo ko xamoo ko noppalul wala nga xaru rek. wallaahi yaa si Bougane Gueye Dany baa xaram rek.